dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi nag yéenekaay xëyandoo tàmbale ko enquête yéenekaay xëy na nag ba gis nag kàddu yi nga xamante ni ku jéggi ak waa nguur gi nag ñoo ngi koy yëkkati ku nekk di ko jëmale sa morom législative yooyu nag ñu waajal Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ku nekk nag yaa ngi yëkkati ay kàddu yu xaj di ko teg ca kaw morom ubbil yéenekaay bi ci biir yéenekaay bi nag moom Déthié Fall di mandataire coalition Yewwi Askan Wi nee na ci jamono ji waa Yewwi Askan Wi nag ñoo ngay arrangé seen spécimen nag boo xamante du am photo waaye itam ñoo ngay maintenir maanaam di dëgg rek ne manifestation bi ñu war a amal niki àjjuma ji ñu dëgmal foofee ca diwaanum Dakaaru Déthié Fall ne bi la yoon nag coalition Yewwi Askan Wi moom leer na bo leer ne nag fi mu ne ni nag dootu nangu benn yoon di subir rek li nga xamante ni moo di forfaitaire di jaay doole bi nga xamante ni Macky Sall moom lañ dëkkee ak ñoom loolee moom bu yeboo ñu xam ne ak gasa ab fini ab banta dootul amati ci biir yéenekaay bi Yankhoba Diattara nag moo ngay sàkku rek ñu dal dee booloo ngir rek fexe rek ba janoo ak ñi nga xamante ni si ay fauteurs de trouble lañu maanaam nag dañoo nekk fii rek di yàqati waaye itam di gas xale askan wi loolee nag la Yankhoba Diattara ne nag dootuñ ko nangu faaw rek ñu jàkkaarloo moom waay réew mi moomu leen ko ci manifestation boobee ak dingatance bi nag évidence yéenekaay ca la xëy ak Alioune Sarr moom yore wàllum tourisme nag àdduna ci manifestation waa coalition Yewwi Askan Wi ni ko ajuma ji nag ñoom opposition bi nag défier nañ pouvoir bi ndax nag dogalee nag ñoom ne nañu duñ ko déglu faaw rek ñu amal seenu manifestation boobee secteur du tourisme ak transport ay na Alioune Sarr nag wax na la ma ca xam ne daal engagement politique dafa war a lëlu rek ci li ay valeurs yoo xamante ni objectif ultime maanaam la ñu viser rek dafa war a tëggu rek ci transformation qualitative jëm ci société bi loolu nag buñ ko defee lépp lu ñu sontu ci wàllum développement daanu ko am le mandat yéene kaay mel ni nag am na lu mu ciy tiit ne ndax législative yooyu nag gis na ne lu bëri loo xamante ni si ay lëq nag ay irrégularité maanaam loo xamante ni si amul benn cëslaay nag loolu nag ñu soulever ko manifestation 17 juin bi nag waa ci gi nag nee na ñoo fi mu toll ni nag muy neex muy naqari dañ koy am le mandat yéene kaay ca la dikkaat ne nag Déthié Fall fi mu ne ni nag déglootuñu kenn li ñuy déglu rek mooy bañ a nangooti rek note bi nga xamante ni Macky Sall moom la dëkkeek ñun Walfadjri quotidien dikkaat ci manifestation boobu ak kàddu Ousmane Sonko nee na nag mu am autorisation wala mu ñàkk ko yëpp jàppale nag manifestation boobu dañ koy amal nga ni ma la Les Échos yéene kaay ne Yewwi Askan Wi nag fi mu ne ni takku nañu ba taxaw temm nag ne nag fi mu toll ni boobu le manifestation moom dañ koy amal Déthié Fall ne Macky Sall moom bu yeboo mu xam ko ne xam ne nag mbir moom dañu koy amal beneen manifestation boo xamante ni itam ci Dakar ak foofee ta di wàllu Ziguinchor ñoom nag pare nañu de waa Yewwi Askan Wi neen nañ ko fi mu ne nii moom xalaatuñ ci lenn nag ubbil yéene kaay bi di Sud Quotidien bras de fer di tëggante dënn bi nga xamante ni si moo dox ci diggante pouvoir bi ak manifestation boobee nag nga xamante ni waa coalition Yewwi Askan Wi namu nañ koo amal nag ak bulletin de vote législatif yooyu yëpp nag yéene kaay bi di kaat na ci Yewwi droit dans ses bottes maanaam Yewwi fi ñu doon ni nag bàyyiwul tax nag mu duppee ko nii nee na daal gaz bu bëri mu ngi xeeñ nag ci élection législative yi nañ fexe rek boobu ñu yàq suñu réew mi L'Observateur Vox Populi Source A ak lii quotidien ak le quotidien yéene kaay ñoom ñëpp nag ci manifestation Yewwi Askan woowee nag lañ ko dal dee xëy nag lañ ci xamal nag moo di manifestation boobee nag muy tàng buy sedd muy ngelaw di naaj jàppale nag danañ ko amal ci nii wala ci nale ubbil yéene kaay bi le quotidien participation élection législative bu coalition Yewwi Askan Wi bulletin à traiter maanaam am na loo xamante ni si warees nañ koo mën a lijjanti laataa ñuy dem Yewwi Askan Wi nag bañ na si ne rek ci kayit woowu nga xamante ni dañ koo jox gannaaw bi nga xamante ni si amul photo Sonko la ñu ne nag fi mu ne nii duñu ko signé feek Sonko affiché wul ci problème yaa ngay démarré Benno Bokk Yaakaar la ñu xamle rek moo di Yewwi Askan Wi si jamono ji ci manipulation la ñu ne réeral xelu askan wi la ñu ne waaye nag li ñu jàpp nag du dëgg du yoon biñ noonu nag pare nañ pour jàmmaarloo ak ñoom ndax xam nañ ne dëkk bi moomuñu ko Alioune Tine ci jamono ji moom moo ngay woote rek ngir ñu fexe rek boo dëkk bi am dal ndax lii ñu gis ak lii ñu dégg nag xeeñul neex 24 heures yéene kaay dikkaat ci xëtam wu njëkk nag ne une république en coma boobee nag bés bi la journée boobu moytu la ko nar a indi moo di risque de violence ci Dakar nag ndax am na ñu bëri ñoo xamante ci jamono ji ci akum nen lañ toog te buñ toogee nag du dal dee toj nag yéene kaay bi nag xëy ne manifestation Yewwi Askan Wi ni ki fukki fan ak juróom-ñaar dal dinañ koy maintenir ne nag bu ñu amee li nga xamante ni moo di autorisation wala ñu ñàkk yëpp jàppale nag dañ koy amal Alioune Tine bu Africa Jom Center moom nag moo ngay ñaawlu surenchère bi nga xamante ni moom la ñu gis ci ñaari coalition yëpp mu di Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar dañ ñoo mujjee saxu fat ci jamono ji nga xamante ni ci ñoo ngi dëppee naka wax ci wàllum politique ñoom suñuy kilifa yi ñu war a jiite réew mi ci jamono jooju moom askan waa ngi dëkkee rente ubbil yéene kaay bi di Libération lam ca xëy fasal naka keneen koo xamante ni dañ koo faat foofee ca Nkunun Ngalab naka nii la demee ab élève boo xamante ni CM2 laay def ab gone gu ndaw a ndaw nga xamante ni si CM2 rek laay def la policier yi daal dee arrêté gannaaw ba ñu ko laajee naka ñoom alkaati yu faree ca Sangalkam moom BS Diouf naka la mu xamle mu di maa jam sama xarit boobee di au Cissé fa ma ko jam nag moo di ca carotide bi da ngay seet bi jëf ju ñaaw rek ay xale yu ndaw di faatante nii ci jamono jooju nag ñu ñuy rek waxu politique ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg